dem fenn ci yenn circonstance maanaam tey man julli gaa ngi waaj a jot ma ñàkk bëgg a solu bëgg a sànce am benn Cheikh Ahmed boo xam ne wóor na ma ne bu ajee sumay tànk jox ma benn 500 000 màggal gaa ngi war a jot gàmmu gaa ngi jot dama bëgg a dem màggali yonantu bi wala damay màggali sëñ Touba ma dem ci koo xam ne bu ma joxee dina am paasi Touba mën a sànce dañ koy def ci dëkk bi Sénégal laa dëkk nante la wala koo xam ne dalay tëddee lu neex may la billet màkk maanaam daal wala sa yaay feebar tëddu hôpital nga dem ci Cheikh Ahmed di ko ñaan dimbal mu ne la ma roof roppi jox la sinon duma la faj nga bëgg sa yaay bañ mu dee nga jox ko Ana Njaay mu tëgg sa bëm ba mu neex ndax lii day dagan ci yenn circonstance wala njaaloom mënta dagan yi nga wax yëpp ay dem màggal dem gàmmu dem waaj tabaski yooyu yëpp njaaloo dafa xaraam njaaloo ni mu xaraamee su la dara jotul exemple yi nga joxe ci màggal exemple bi nga joxe ci gàmmu exemple bi nga joxe ci tabaski korite yépp dafa nekk loo xam ne lu araam mais njaalu daal fenn rek lay dagane te Xalil indi na ko te loolu day dugg ci ad-darurat tubihul mahsurat moom mooy su fekkente ne dañ la teg ne ah soo tëddul ak man ma rey la nga xam ne kii su tëddut ak yow mu rey la su boobaa nag dañuy wax ne jox ko sa bopp mais nag soo nangu woon mu rey la loolu moom moo gën loolu la boroom Xalil daal di wax boobu leer na ma jàll ci beneen dama doon laajte nga nekk sa jëkkër ci même kër kenn di tëdd chaque jour ci même lal 1 mois ba 15 jours ba 1 mois du set ak yow dara ay laajte yow ci liggéey ki doo ma si biir ko yëg sa bopp dafa araam wala araamul mu ne nga nekk ak sa jëkkër ci benn néeg 1 mois 15 jours laalut la nga muñ ko bu mënatoo koo muñ nga dugg ci wanag bi mballu biir daanu mu ne day dagan wala day xaraam loolu jëkkër ji deful yoon xam nga jëkkër su nekkee ak jabar su nekkee maa ngi ñëw tontul maa ngi lay dégg mais d'accord xam nga jigéen su nekkee ak jëkkëram su fekkee jëkkër ji sekkul ak moom jigéen ji am na droit wax ko ne ah nijaay ñëwal kët parce que yàlla suñu borom dafa wax ne nag ma dëkkal mais tamit nag ma dëkkoo dëkkoo bi nag moom mooy séq bi dëkkoo bi moom mooy nga joteeg ndaw si nga xam ne di nga ko mën a satisfaire moom moo tax sax dañuy wax ne góor su la naa su toogee ab diir tëdd ak yow su boobaa na nga ñëw wax ko su bañee nga boole ko ki nga xam ne mooy xawde ñu jàppal ko 4 weer soo tëddut ak yow ñu tas sëy ba ndax kat jigéen nit waroo loru waaye tamit waroo nangu ku la lor ndax yàlla yonent bi dafa wax ne la darara wala dirara te loolu sax dafa bokk ci li nga xam ne mën na dem ba ñu tas ab sëy ndax sëykat nekkul lekk rek nekkul naan rek waaye tamit ni ngay lekkee di naan noonu nga soxla góor moom tamit noonu la soxlaa li nga xam ne moom mooy jigéen kon ku nekk na jàppalante na jàppale sa morom ndax su fekkoon ne ku jigéen ki moo koy def di ko xuppa di ko tiital ne yàlla ngi lay rëbb kon nag ku góor ki tamit noonu la war a sàmmoonteeg ak ki jigéen gi mu di ko jox li mu moom mais su ko joxul li mu moom ba ndaw si dem masir biwu su boobaa masir biwu boobu ndaw soosu da ko def pour sàmm li nga xam ne moom mooy deram waaye tamit jëkkër ji même su fekkoon bàkkaar la ci am jëkkër ji mooy yenu bàkkaar dëgg la ndax moo jaar naa leen dama doon laaj maanaam sumeeku bi muy wax ci soxna si comme tey bu la waxee man du ma wujje wala du ma sëy si seen kër léegi yooyu noonu nga xam ne yéen waxante ngeen ko ba pare léegi su ko defee léegi soxna si bëgg a génn ci sëy bi naka lay génn ci sëy bi comme loolu dama dégg jigéen bu bëggee génn ci sëy day sumeeku léegi sumeeku bi lan lay delloo matériel bi nga ko li nga financé woon ci xew beeg yëpp loolu lay delloo wala can ba ca jàkka ci rek la lay delloo pour mën a génn ci sëy bi maanaam jigéen bu bëggee génn ci sëy lan la lay joxaat pour bu génn ci sëy bi pour sëy boobu dagg xam nga bu dee góor la moom te lay fase quoi mais jigéen mënul leen a fase naa donc day sumeeku léegi sumeeku boobu muy sumeeku noonu lan la lay delloo pour sumeeku boobu noonu ndaw si su fekkente ne dafa bëgg génn ci sëy ba su fekkente ne jëkkër ji da ko takkal wujju te waxoon na ne ah man kat duma la takkal wujju su boobaa ndaw si su bëggee génn day tànn lay def foofu tànn loolu la ñuy wax tànn moom mooy maa waxoon ne damay sëy sëyatuma loolu mooy maa waxoon waxet noonu lay génnee ci sëy boobu bokkul ak summeeku moom mooy koo saaga exemple nga saaga jigéen mu métti ko mu xam ne yow mii kat ñàkkee nga ko respect wala boog nga di ko fenn chaque jour nga di ko fen mu di xam ne yow mii nga koy fen mu di la gis nga di ko fen
loolu nag la ñu wax ne ndaw si na summeeku mooy wala junaaha alayhimaa fiimaa iftadat bihi tilka hududullah summeeku ba nag su boobaa da ngeen di waxtaan ba d'accord wala nga am jëkkër mu nekk moodu ngeen xamante ci réseau bi mu ñëw xam ne yow mii kat ñim la gisee woon duul noonu ndax xam na ne ku ñaaw nga xam nga ne aussi ku gàtt nga xam na ne aussi amoo benn cas dalay xool sax di la présenté ay moromam yu jigéen su boobaa kooku su ko neexee daal di summeeku ndax ndaw si nga xam ne moo njëkkoon a summeeku ci jamono yonent bi cause bi waraloon summeeku bi lenn la mooy dafa seen jëkkëram di ñëw ànd ak ay saxaaba bi ñuy ñëw mu seen ne jëkkër ji kat moromam yi mu àndal moo ca gën a gàtt jëkkër ji moo ci gën a ñuul jëkkër ji moo ca gën a ñaaw mu ne ah man ak dignité bi ma am ak personnalité bi ma am ak sama taar bi ma am rus naa di nekk kii mu dem ci yonent bi wax ko ne kii kat rus naa nekk ak moom cib sëy bi mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ndaw si bëgg na génn ci sëy bi te su si génnul dina ko yoreel ay àqam yonent bi jox ko wax ne ndaw si waa ji na ko delloo tool bi nga xam ne moom lañ ko cane woon kon li nga xam ne moom lañ la cane woon moom ngay delloo soo bëggee sumeeku mbaalu ko ëpp mbaalu ko gën a néew ci ngiram imaamu Maalik. Oustaz kuy waaw foofu laajal ma ko daf naan ndoxu góor moom baax na. dégg nga. nu mu wax. mu ne ma laaj la ndax ngay nekk ak sa jëkkër di téye micro bi di ci màcc nii ba ndox mi génn nga naan ko mu ne dagan na wala ndox mi day xaraam maanaam nàmp ndox mi jugee ci zakara góor sperme day dagan wala day xaraam sëy suma taalibe bi moom rek lay toog. waaw macc awra borom xam-xam yi dañoo wax ne dagan na mais dagan gi du dafa ànd ak cibeel mooy dañu ko sip dagan na mooy dafa araam mais araam gi yeggul ci lool ba yegg ci dayub araam sip la rek mooy dañu ko tere nii dafa nekk lu détestable en fait en français mooy dañu ko détesté doonte yeggul ci araam nag. kan moo détesté macc oustaz. borom xam-xam yi ñoom ñoo ko détesté. seen affaire la su ko yàlla xaraamalul si yoon nekku ci mais moom ndox mi lay laajte ndox mi xam nga yenn saa yi nga màcc dañuy laajte ndox mi dagan na wala xaraam na waaye ñoom bu dee ñoo ko détesté on s'en fout. macc awra selon non man sax duma wax sama gis-gis mais l'essentiel macc ndox mi. laajte bi du màcc awra bi de màcc ndox mi mooy laajte bi. waaw macc ndox mi. loolu moom dafa nekk loo xam ne lu araam la ndax ndoxum maniyu même su fekkente ne ndox mu laab la ci waxu Ahmad ibnu Hanbal ak ci waxu imaamu Shafii donte dañoo wax ne ndox mu laab la ñoom ñaar ñëpp dañoo wax ne araam na ci jigéen wala araam na ci nit mu di ko macc kon rawatina nag ñi nga xam ne dañoo wax ne ndox moomu sobe la te mooy ngiram imaam Malik ak ngiram imaamu Shafii ñoom moom dañoo wax ne ndox moomu sobe la kon foofu lay gën a araamee. mu ngi mel ni lekk ñendaxit xam nga ñendaxit am na ñu koy lekk mais xamul ne dafa araam. man dama ko lekk. yenn saa yi ma làmb baqata bi nii kii mu am xorom oustaz ma jàll la kon ñendaxit dafa araam. araamee noonu la lekk mën yu araamee. oustaz masala bi seetaat nañu beneen bi arrangé wuñu bii moom dëgg la doy nga ñu bii moom toppuñ la ci bii oustaz léegi su fekkee da nga ko doon màcc affaire bi nga màcc ba am envie waa ji daanu mënatoo génnee am lu rëcc loolu baa neen la ko xanaa. non soo màccee mu daanu si ñi nga xam ne dañoo wax ne màcc dagan na soo màccee mu daanu su boobaa na nga ko yàbbi wala nga dem galax ndi ko ñëw continuer waat di ngay def ñi ko daganal mais man moom dama wax ne màcc dafa araam parce que le fait que nga di ko màcc masyu bi mu ngi génn masyu bi mooy liquide bi di njëkk génn bu sew boobu te liquide boobu sobe la te liquide boobu kon soo dugalee awra bi sa biir gémmiñ dina jaxasoo say taflit